dikkati na la am démb yem mu sokoro wal fu ko dajee naan kon mar day taali turbine yéen a kaay naan kon catastrophe kay la dañoo ŋang ba yaakaar ne dañuy dugalal dankub ceeb ñu ne ñu ñepp leen waaye yéen a kaayub dee média bi naan man tee ngaa teg sa loxo foofee ba 20 ans na xool yi féex ba 20 ans ndax xool yi fi mu ne dafa naqari yéen a kaayub dee média bi naan man en attendant ngay dem ca kaan ba ma xamal la ni nag assemblée nationale daal dinay accélérer la cadence ñoom député yi daal dina ñuy woote ab séance plénière ni ki ëllëg commission d'enquête parlementaire moom la parti démocratique sénégalais bëgg daar turbine naan man ma ngay ñaaw ndax juge bii di Cheikh Ndiaye te parti démocratique sénégalais daal di koy tudd ci coowal ger gi nga xam ne daal dinay am te conseil constitutionnel daal dinay porter plainte waa parti démocratique sénégalais le quotidien naan man réew mi yëngu na waa APR daal di deltu ginnaaw mel ni kuy nguufaan ci kaw conseil constitutionnel naan hey respecté leen institution yi moom juge Cheikh Ndiaye na jàpp plainte am turbine yéene kaay naan kon terewul waa parti démocratique sénégalais nee nañu fel gémmiñ sàmba walis rek na leer ma ne la coowal ger gi 24 heures yéene kaay naan kon set sage day ña ngay yuuxu di wax ca kaw di tëb turbine naan kon waa parti démocratique sénégalais naan leen ferge ñeen teew ñu na leer 24 heures naan kon ma ñëw moom Mamadou Badio Camara Awa Dieye Aminata Ly Ndiaye Cheikh Ndiaye Ahmed Tidiane Koulibaly Mouhamadou Diawara ak Youssoufa Diaw Mbodj nee nañu député parti démocratique sénégalais yi alee tuuma yi nga xam ne teg ngeen ko suñu ndodd ngir wàññi dooley institution yi fexeel leen fitnaal leen waaye tam jàmm ci réew mi ngeen salfaañe ko loolee mani la kenn du ko bàyyi mu naat te bu jàllee it faaw rëq ndiga am ca waa parti démocratique sénégalais ci turbine yéene kaay naan leen ak lu ngeen mën ci wax ma ne na leer 24 heures naan kon ñoom conseil ba ña nga naan luñ leen xamee ci principe ak rigueur ña ngi koy doxee luñ leen xamee ci transparence lépp leer ña ngi koy doxee te loolee la ñuy daal di wéyal ci gàttal réew mi ko di jee ne ma sept sage nee nañu démissionné wu ñu tey démissionné wu ñu ëllëg waa parti démocratique sénégalais ci turbine yéene kaay naan leen ak lu ngeen mën ci wax na leer l'info naan kon tuumaal ngeen plainte nañ teg ci jël ay kàddu teg ko ci seen ndoddu te naan leen pouvoir judiciaire dafa moom ca gël gu yam mënta gàllab mbagam pouvoir législatif ak exécutif te lépp loo xam ne jël nañ ko niki dogal dem leen ngeen xool ko nag ci yoon te bañ ko xool foofee ndax daal yoon lañu daal di topp waa parti démocratique sénégalais ci turbine yéene kaay naan leen na leer plainte communiqué ci yam na leer la am conseil constitutionnel mani la na ko assemblée nationale lañ bët laas yéene kaay naan set sage yaa ngi naan leen mbafe naan waa parti démocratique sénégalais doy na yéene kaay bi naan man waa parti démocratique sénégalais naan leen noppi wuñu te duñu noppi tànk mbir mi leerul te it jël ab leçon de droit jébbal ko waa union des magistrats bu réewum Sénégal turbine yéene kaay naan man nee woon naa la réew mi jax na wal fu ko dajee naan kon juge yi day armé wu nañ ba dëgër fas yéene soobu ci guerre beeg parti démocratique sénégalais booba waa parti démocratique sénégalais ña nga mel ni ñu naan leen dawun ca yotaa guerre bi kay nañ ko guerre dëgg gi daal di leer libération yéene kaay naan ña ngay xupp ñoom seet sage akub plainte waaye tam akub communiqué Guy Marius Sagna mel ni ku naan ñooyey ndax la ma dugal ci proposition yépp dañu ne ko accam parti démocratique sénégalais def benn ñu daal di ko koy nangul ñoom PDS ci turbine yéene kaay naan xanaa doo leen dégg na leer l'enquête naan kon ña nga jëm ci crise boo xam ne diggante yoon ak politique lay daal di laal loo xam ne mësta am ci réew mi l'observateur naan kon lii xeeñ ci réew mi neexul lii xeeñ lan la lii xeeñ neexul ndax nag ba ñu ko riigee ci assemblée nationale texte bi day dañu koo daal di adopté daar benn nit moo ca àndul yéeni kaay futur média bi naan bu ngeen nee kon lii xeeñ neex na fu ngeen ko jëlee turbine yéeni kaay naan kon réew mi yëngu diggante nguur gi APR ak yoon ña fi nekkoon benn daal di lonkonte mbagg su doon cib saye ñu ne mbëggeel gu doy waar moo dox seen diggante waaye mbir mi yàggut a neex ndax mbagg yi wekkante nan ku ne jaar sa yoon ku ne tuumaal sa morom te naan na leer Sud Quotidien mel ni ku naan ko déet waa APR ña nga naan bu leen tooñ conseil constitutionnel de El Hassan Sall naan kon dama ne la nga déglu ma gannaaw naxa saale gi ma ne la waa APR ak yoon seen diggante daal di neex ba mel ni mburoog soow tey ji nag diggante yooyee moo daal di ñagas Mame Ngor Ngom ci yéenekaay bi naan te waxtu yu njëkk yu deuxième alternance ci réew mi nguuru président Macky Sall ñoo doon ji nguuru président Abdoulaye Wade ne dafa amoon ay bien mal acquis daal di ñaabar jël Karim Meïssa Wade tëj ci kaso bi tey jii nga xam ne nguuru président Macky Sall bu doon bés la jàpp leen ni man ca gee moom nguuru président Macky Sall boobee nguuru Abdoulaye Wade ga woon niki noone doom ja Karim Meïssa Wade nga xam ne tëjoon nañ ko ñoo jël nguur gii di bëgg jeex daal di koy
tuumaal ba sax fi mu ne xel daal dina ciy teey daal ku comprendre Sénégal wax ma l'info yéene kaay naan leen yéen waa parti démocratique sénégalais yéen a ngi nitu goo xam ne bés bu ngeen lakkalee day maar day taali mën naa am à tout moment. Tribune Sport naan kon naqar moom buy ñëw na rek Walf Quotidien naan kon sénégalais dafa mel ni njigéen immeuble daal dinay nërmeelu ca xaar yàlla immeuble ñetti étage ak ñi ca dëkkoon ci biir. Tribune Sport naan kon waxtu woowu xol yaa ngay bëx-bëxi la desoon sunu xol ga Côte d'Ivoire bëggu koo déjjati ni ki démb na gaay yi am yaakaar ci ñetti match ñetti ndam yoo xam ni am nañ ko Côte d'Ivoire ñëw nërmeel loo fee ca yamu sukuro. Libération naan kon daanaka àdduna gu tukki la mbir mi daal di bëx-bëxi Aliou Cissé naan leen fi mu toll nii ñëpp am mbégteel waxtu wi nag du waxtu wax sama ëllëg ci équipe nationale. L'Enquête Quotidien naan kon sunu gaynde yi day daanu nañu te ba nii guerre sax faf danoo yóbbuwut arme. L'Observateur naan kon la ñu dund démb metti na Henri Camara naan kon physique ak tactique ñàkk lu ñu de mental ci boppam moo ñàkkloo Sénégal. Pape Fall naan kon leader yi jëlul seeni responsabilité Stades yéene kaay naan kon wax ji mooy da ngeen xamul bête noire Côte d'Ivoire loo ci mën ci dégg daanaka loolu mënees na ko jàppeeg réewum Sénégal ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.